mbokk yi asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci suñu seen YouTube Mouride Vision ci sunu tomb bi di xadiisu bis bi ñu war a dikk ci sunu juróom-ñetteelu xadiis ci weeru koor ñu ci ànd ak Serigne Abdou Khoudous ibnu Serigne Abdou Rahman ñu ñëw ci naafila tey gi guddi juróom-ñeenteel ñeenti rakan lay doon rakan bu ci nekk nga jàng Fatiha benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon Lixlaas yi benn yoon tabbat yadaa ñetti yoon Lixlaas yi benn yoon Lixlaas yi moo di xul huwallaahu ahad. bismillah kon ñu tàbbi ci xadiisu tey bi incha allah ñu ci ànd ak Serigne Abdou Khoudous ibnu Serigne Abdou Rahman kon bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokki xadiisu juróom-ñetteel an abi hurayra radiallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na xaqul muslim xaqi ab jullit xalal muslim war ab jullit surtout juróom-benn la. qiila waxeef ko maa hunna mooy yan yaa rasulallah yow yonente bi yàlla bi. qaala mu ne isaa laqitahu ndem daje nga moom fa sallim na nga nuyu alayhi ci moom. wa idaa daxaaka bu la wooye fa ajibhu na nga ko wuyu. wa idaa stansaxaka bu sàkkoo nga laabiire ko fan sax na nga laabiire la wañal ko. wa idaa xatisha ndem tisli na fa xamida mu sant allah yàlla fa shammithu na nga ko ndokkeel. wa idaa marida ndem tawat na fa xudhu na nga ko seeti. wa idaa maata ndem faatu na fattabi'hu na nga ko topp. xadis bi xadis bu am solo la bu mat a jàpp bu baax. Abu Hurayra moo wax ne yonent bi daa waxoon ne ab jullit day am na juróom-benn xaq yoo xam ne ameel na ko bokkum jullitam war na di ko matal diggam ak moom. ñu ne ko juróom-benn yooyu yan la yow yonent bi yàlla bi mu ne ba njëkk mooy boo dajee ak moom nga nuyu ko. bul ne diw xamuma ko rek duma ko nuyu. bu dee sa mbokkum jullit moom saa yoo dajee ak moom rek na nga ko nuyu. wala moom bu fekkee moo la njëkk a nuyu nga delloo ko ab nuyoo. yonent bi waxoon na ci beneen xadis maanaam nuyoo day waral ak bëggante ak soppante ci biir jullit ñi. yonent bi daa waxoon ne du ngeen dugg àjjana mukk li fekk da ngeen a gëm yàlla. waaye nag du ngeen gëm yàlla noonu nag mooy seen ngëm du mat li fekk da ngeen a bëggante. ne ndax duma leen tegtal loo xam ne su ngeen ko defee da ngeen bëggante seen biir. mel na danañ ko waaw mu ne dee leen nuyonte seen biir. kon nuyonte day waral ak bëggante ci biir jullit ñi day sabab aljanna. kon meloo nuyoo bi nag mooy nga wax ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. moom it mu delloo la ko ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. su fekkee moom daa nuyu nga ne asalaamaaleykum rek yam ci yow it nga jàll ba ca wa barakaatu xooja ndax suñu borom daa wax ne wa isaa xuyitum bi taxiya fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. kon boobu mooy benn bi. ñaareel ba ci juróom-benn yi mooy bu la woowee nga wuyu ko woote gi mooy bu am xew-xew woowee ne la dama xew ne bëgg naa nga teew ci loolu mooy ñaareel bi. yonent bi ne nga dem nag teew ci mooy ñaareelu xàq bi nga xam ne amal nga ko sa mbokkum jullit. waaye nag fa ngay sañ a demee mooy mu wóor la nga foofee ñu la woo amul dara lu ñu araamal lu yàlla bëggut nekku fa. su ko defee moom bëgg nañ nga dem lool muy xaq. waaye su fekkee moom wóor na foofa am na lu araam loo xam ne ma nga fa te bu àggee faaw mën nga caa dugg kooku day araam sax nga dem fa. ñetteel bi mooy bu bëggee nga laabiire ko mooy ba isa stamsaaka fansax lahu. laabiire googu day ñaari wàll laabiire ci wàllu diine ak laabiire ci wàllu àdduna. bu dee laabiire ci wàllu diine mooy nga gis ne lii mën nga boo ko waxee ci diineem dana ko jëriñ mais da nga gis koo xam ne day yéex a julli mbaa mu tàyyal ca mbaa du woor mbaa nàngam
nga laaj bi ko ne ko lii kat nangam ak nangam. wala nga gis koo xam ne lu araam lay def bàkkaar nga ne ko lii kat yàlla bëgg ko te it mën na laa jural nangam ak nangam. kooku mooy laaj bi ci wàllu diine. laaj bi ci wàllu àdduna mooy mu bëgg a dugg ci mbirum àdduna ñëw laaj la ci mel ne mu doon bëgg a jënd oto mbaa kër fekk yow yaa xam loola ndax kenn ku ne ak métier bu la ci laajee nga wax ko nag anam goo xam ne bu ca jaaree mooy gën ci moom loolu mooy laaj bi ci wàllu àdduna. yëpp mbir rek moo xam ne moom yow yaa ko xam te moo ko ci wax bu ko toppee dana ko jëriñ nga laaj bi ko xaq la ci yow. ñeenteel bi mooy bu tislee te sant yàlla nga ndokkeel ko. yonent bi loolu da koo jàngale woon dane tisli moom xéewal na ko bàyyi ko ci yàlla. bu kenn ci yéen tislee moom ko boppam na wax alhamdulillah. su ko defee ka ko dégg ndokkeel ko wax ko yarhamukallah. su ko defee moom it mu dellawaat ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaghfirullahu lana wa lakum wala mu boole ñaar yëpp sax. waaye nag daa mel ne loolu ñenn ñi xanaa dama yaakaar ne dañ koo xamut ndax léeg-léeg nga dégg koo xam ne bu tislee du wax alhamdulillah waaye sax yow mën ngaa dend ak moom tisli wax alhamdulillah waaye du la wax yarhamukallah. loolu nag dama yaakaar ne ñàkk xam ne waaye bokk na ci xàq yi nga xam ne daal moo dox moo la war ci sa mbokku jullit bu waxee bu tislee te wax alhamdulillah nga ndokkeel ko. juróomeel mooy bu tawatee nga seeti ko tawat moom daa baax lool. wante waxoon na am jullit saa yu seetee ku tawat day am ku woote ci kaw ne ko yaa ngi dox jëm ci lu baax te na nga xam ne wutal nga sa bopp kër ci aljanna. xadis bu it Abu Hurayra moo ko nettali woon. waaye nag booy seeti ku tawat na nga sàmmonteeg dem ci waxtu woo xam ne doo ko sonal. ñaari nit bu àggee nga wax ko baat yoo xam ne xelam dana dal lool. mais nga ne ko li dal lii mën naa am yàlla danaa bëgg a faral say bàkkaar rek wax ñu neex daal yoo xam ne dana tax xelam dal lool. juróom benneel ba ca mujj mooy mu faatoo nga gunge ko. boo ko xaq yi wax sa digg sa moroom jullit su faatoo nga dem topp ñëw ba gunge ko. gunge bi nag day ñaari wàll mooy fañ koy jullee ak fañ koy suule waaye ñaar yëpp am tiyaaba. wante bu nee na tiyaaba ji daa rëy rëy ba toll ni benn bu ci nekk rek ci ñaar yooyu day toll ne doju Uhud montagne yooyu. léegi nag boo xoolee noonu ko yonent bi jàngalee ndaa wuuteeg loolu lañ koy defee. léegi ko gis ñu dem ci am néew rek daanaka mbokkam la mbaa ku mu xamoon muy xaritam waaye yonent bi li mu bëgg mooy nga romb ci jumaa gis ko ñuy jullee rek nga ne naa wàcc dem bokk ca ñaanal ko sàkkuwaale fa tiyaaba. waaye loolu gis nga léegi lu mu ñëwee nga xam ne kenn du ko def daanaka koy dem rek daanaka day fekk mu doon koo xamoon mbaa muy sa bokk. te wallaahi foofu mu tëddee ba fa tëddoon da nga bëgg nit ñi ñëw ñaanal la. ku faatu moom ñu bari teew fa lu baax a baax la ndax mbooloo ma mën na ca am ñoo xam ne ay jaamukatu yàlla lañ ba bu ñuy tim yàlla mën na leen gaaw tim. ak it ñaani day wute mel na yow mën ngaa dégg ñu ne ñaan sàngam moo ko ñaanalee ko faatu ñu jéggal ko keneen dégg beneen ñaan yëpp dajaloo nag loolu moom day am solo lool. yii nga dégg yëpp nag am na ci yooyu nit ñi danañ koy sabantal lool waaye la ko waral mooy xeeb lu baax te lu baax kenn waru koo xeeb ndax mën ngay xeeb dara fekk lu rëy dafa yàlla mën na la caa fay tiyaaba ju rëy rëy. yonent bi ne woon na lu baax ak jekk bul ci xeeb dara ba ci sax nga dajeeg sa mbokku jullit ci xarkanam bu tàlli bu belli sax bul ko xeeb. bokk na ci ci seytaane ni muy yàqale bi mooy day fekk lu rëy rëy lu bari tiyaaba mu woyofalal la ko ba nga xam ne doo ko jàpp dara doo ci taxaw. kon
kon ci tënk xaq yi la war ci sa mbokkum jullit juróom-benn yooyu la boo dajee nga nuyu ko bu la woowee bu amee xew-xew woo la nga dem wuyu ji fekk ko teewe ko bu sàkkoo nga laabire ko nga leeral nañ ko ci biir bu tislee te sant yàlla nga ndokkeel ko leeral nañ ko ci biir bu tawatee nga seeti ko bu faatoo nga bokk ci ñu koy gunge. kon mbokk yi loolu mooy sunu xadis tey di xadisu juróom-ñetteel di ñaan Sëriñ Abdou Khoudoss yal na yàlla sàmmal ñu ko yal na yàlla barkeel ko barkeel mu tax ñu dellu si ci comme ni ñu ko daan defee ci heure yi xëdd yi ak i tamit heure yi ndog yi juróom-ñeenti fan ci koor 5h48 moom la ñuy xëdd 5h48 moom la ñuy xëdd heure yi ndog yi 19h28 moom la ñuy dog juróom-ñeenteelu fan ci koor 19h28 moom la ñuy ndogu 19h28 kon li tàmbalee ci 5h48 ba 19h28 mooy sunu koor mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di sàkku rek ngeen wéy di abonné bokk na ci li nga xamante ne moo ñuy kàttanu bu baax a baax tomb yi nga xamante ne ñu ngi koy indi fii defuñ ko lu dul ngir bëgg ñu ci jariñu bu baax a baax loolu rek ko waral bëgg yi tamit lépp loo xam ne war nañu suñu wàllu diine ñu di ko xam lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def loo ñu xam ko lu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñu fësal ko bu baax a baax loolu rek ko waral ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen vidéo incha allah ba ëllëg mën nga def sa commentaire itam joxe sa xalaat naka nga gisee tomb bi ñu fiy joxe jaa ngeen jëf ba beneen